ko def juróom-ñetti pàcc ba ci teggin ni ñuy lekk sax daa may teggin nit ñi nelaw daa amee teggin ni ngay waxee nit ñi daa amee teggin yëpp sëñ bi def ay teggin ba ci teggin sa digganteeg yàlla ak teggin sa digganteeg nit ñi moo tax sëriñ bi wax na nag na ngeen xam ne barkekat toujours ñu ne nit de yàlla na am barke jàng sax barke mooy tax sa njàng barkeel barke mooy tax sa njàng nga jàng nga mën a jariñu jariñ ci nit yor na xam-xam bu dul jeex te amul barke dee su ko déglu dee su ko laaj te lam ñu xam du jeex waaye barke la amul moo tax sañ wax albarakatu isa daxalat fi shay'in xalilun kazolat ko wa aksartu sëñ Tuubaa nee na barke kat lu mu dugg bu fekkee mu bari da koy gën a bari waaye nag barke lu mu dugg bu néewee da koy bari ba mu bari waaye sëñ Tuubaa nee na barke bu duggee ci lu rafet da koy gën a rafetal waaye barke su génnee ci mbir loola day ñaaw ba noppi wàññeeku mu tax sëñ bi doon dégg nag ci ilham wodoo di wax ku ñuy wax almahmud ne ko summa alayka ayyuha almahmudu bi adabin isal oda turidu yow mahmud maa ngi lay dénk bu fekkee ne da ngaa bëgg a jërëmi sa diggante yàlla te nga bëgg a jub na nga amee teggin sëñ bi wax ne ko nag teggin nit boo bu dee yow amoo kilifa nee na amoo koy teggin nit day kilifa boo nag mun ñu yilif la mu ne amooy teggin nee na soo bëggee kilifteef it amoo ay teggin te da ngay gis nit ñoo xam ne dañoo bëgg kilifteef bëgg jiite mu ne koo du bëgg jiite rek amul teggin ndax ko ami teggin du bëgg jiite ndax yaa ngi wommatu di woote ci sa bopp nee na ko ami teggin du woote di jëme ci boppam sëñ bi wax ne it ne ko fa in turid kasfal ijaabi wal wasul fala tufaariq adaban aysu tamit ne ko rikk yow Mahmoud bu fekkee da ngaa bëgg nga am kasfu muy ñu wunjële mbir yëpp dara du la nëbbu ba noppi nga egg ci yàlla rëkk nee na ko rikk waaye na nga taxoo ko teggin ne ko kun mutaadiban maa rahmani wa maa xalqihi bi kulli sha'ni ne ko rikk na nga nekk koo xam da ngay amee teggin sa digganteeg yàlla ak sa digganteeg mbindéef yi mu ne ko sa digganteeg yàlla rek la koy leeral fa min ta'addubika maa rabbil bashar tarka i'tiradika alayhi fil qadar mu ne teggin de sa digganteeg yàlla mooy bul gaaral mukk ci li yàlla dogal lu mu dogal rek bu ci am looy gaaral lu mu dogal rek na la neex ka an taqulu ayna xiftal awla lahallahu walaytuhu wa lawla nee na bu yàlla dogalee ba pare bu ci tiit dara te it bul wax mukk naan bu dul ko nag nangam wala nga naan waral na maa am nangam loolu yëpp nee na bu ko gaaral yàlla ndax yàlla mi ngi lay gis te it mi ngi dogal li mu war dogal lu ak si ci yow rek bu jotee dana ñëw nee na noonu la ñuy teggiloo sa diggante ak yàlla toujours ngay liggéeyee loolu nit koo xam ne dàq la liggéey dàq la farlu te moo lay ëppale nee na loolu nag mbiram suñu borom la waaye du mbiram nit moo tax ma ne bul def mukk di gaaral yàlla warda bi kulli ma ilahu ajra min qadarin fa tastari dahra moom est-ce que dina ko mën a jël moom duñ ci ay daayira mu ne it moom moo ko tëjoon sax na nga gërëm lépp loo xam ne yàlla def na ko la loola neex nee na su boobaa da ngay noppal sa bopp boo nangoo li la yàlla lay def rek mu ne su boobaa noppal nga sa bopp fala takun xaddaana kun al xadari fa tul'ibad nafsa aqi fi darari nee na bul nekk mukk koo xam da ngay jéppi yàlla ci li muy dogal wala ngay sip li yàlla lay dogal nee na su boobaa da ngay sonal sa bopp lor sa bopp
ñàkk tuyaaba te du tee yàlla li mu bëgg a def lay def ndax yàlla moom kenn mënu koo tee def li mu bëgg a def. nee na bu yàlla mayee nit sax Mamadou Thiam bu ko yàlla mayee milliards yu bari na sa xol sedd ci loolu bul añaan mukk. bu yàlla mayee may sax mu am dara ju rëy bu ko añaane mukk. bu yàlla mayee seen jili tàllam mu am wërsëg bu baree bari bu ko xaj mukk bu ko añaane mukk. te it sëñ Tuubaa dafa ne bokk na ci añaan sax mooy waaye am yéene naa ko sax ci añaan la bokk nee na dangaa war sax bala koo am nga ñaanal ko tey ñaan mu sax nee na loolu mooy dëgg-dëgg baax. waaye boo fekkee dangaa toll waaye am yéene naa ko rek nee na mu def loolu na ngay ñaanal nit ñi te yàlla rek tax. sëñ Tuubaa nee na bokk na si dégg rek nit ñi nag mooy li lay wax ci lu ñaaw bul ko faale nit ñi moom yoruñoo fa kullu ma arada allahu salaam wala yarudduhu ibaa'ul wa xaram. nee na yàlla lépp lu mu dogal rek bu fekkee da nga koo bañ wala nga mu naqari la it du tax yàlla lim dogal mu dogal ko. yàlla moom du tax mu bàyyi loolu mu gën a dogal ngir sa naqar woowu du tax yàlla ba yàlla du ba. mu ne fa in takun tarda bi kulli ma xadar fa anta du bashiratin wa du bashar. bu fekkee lu yàlla dogal neex na la rek suñ tuwaa nee na boobaa am nga gis-gisi xol am nga yëpp gis-gisi bët. bokk na ci teggi sa diggante yàlla ba léegi bu koy lim mu ne wa minhu ya aqi aya wa sabru kama taqaddama wa minhu shukru. bokk na ci teggin yi dox sa diggante ak yàlla mooy nga am kersa sa diggante ak yàlla waaye nag nga mën a muñ lool. alxuraan li muy réere yàlla waxut maa ngi ànd ak ñuy julli waxut maa ngi ànd ak ñuy woor waxut maa ngi ànd ak ñuy jàng alxuraan waxut maa ngi ànd ak ñi jihaat waaye yàlla leen rek la wax ci alxuraan inna llaaha ma'a saabiriin yàlla mi ngi ànd ak muy muñ yi. waaye muñ nag dafa yaatu wax ju bon ngir nit ñi wax te nga di ko dégg te ban koo tontu nga muñ ko te yàlla tax. fi ñu lay dëkkal te dëkkoo ko te xam nga ne dëkkoo ko jërul tool ki lay waxal doo def te xam nga ne defoo ko jërul tool ki lay jiiñ loo xam ne laalewoo taxawoo te xam nga ne laalewoo taxawoo jërul tool. nee na nag wax sabro da bu fekkee dangaa bëgg noppal sa bopp da ngay nekk am muñkat. nee na muñkat kat mooy kii mën a yor jabar mën a yor kër mën a jiite dëkk mën a jiite lu nekk ku mën a muñ moo koy def. waaye jigéen ñi su mënee muñ day mën a sëy bu yàgg boo xam ne dana xàtt ci moom waaye bés bu doom yi màggee ay jéngam dagg aw naqaram deñ. waaye loolu bala koo am dana daj lu xat loo xam ne dina mit lool waaye nag muñ ku muñut doo muñ. mu ne na nga boole kon muñ ak sant yàlla loolu bokk na ci sa teggin ak yàlla ndax yàlla parfois moom moo lay nattoo nit ñi ñëpp këpp sa kaw del wax lu ñaaw loolu ci nattu yàlla yi lay bokk. waaye su boobaa li nga leen di li ngay def boobaa mooy doo fayonte. bokk na sa teggin ak yàlla mooy wa minhu listiqbaalu fil majaalisi wa minhu listixfaaru faltanafas. bokk na ci mooy ngay nangu wala bi dëgmal yàlla ci jataay yëpp te ngay tuub foo tollu deel tuub. loolu bokk na ci teggin si dox yi dox sa diggante yàlla mooy ngay tuub foo tolluy tuub. wa minhu aydan yu'rafu duhaau wal xawfu wal itraaqu wal rajaau. bokk na ci teggin dox sa diggante yàlla mooy del bëri looy ñaan yàlla del bëri looy ñaan del ñaan yàlla lu baree bari waaye te nga ragal ko it tey toroxlu ci sa xol waxtu wu nekk te yaakaar ko. wa sumtu wal uzlatu wa tawakkulu wa zuhdu wal warahu wa tabatulu. nee na it bokk na teggi dox si diggante yàlla mooy nga nekk ku nopp ba noppi beru wakkeeru ci yàlla wéeru ci moom ba noppi dëddu àdduna ci sa xol ba noppi sàmm say cër ba noppi wàcc mbindee fi nag. nee na wàcc mbindee fi nag noo koy tekkee mooy bu àdduna sépp àndal di la tagg du yokk dara ci yow kon nee na àdduna sépp ànd di la tagg ak ñu ànd di la xalab ñoo yem kon nee na wéeru rek gën ci yàlla kon. watarama sax sa saqiira kal walad. léegi mu ne nag teggi dox sa diggante yàlla mooy yooyu teggi ni dox sa diggante nit ñi nag day bëgg a lim.
xam nga am na ñoo xam ne bu nu amee xaalis dañuy réew su boobaa xaalis lépp leen ñoom dañoo yàgg a réew naka jekk ndax lu waaye yor ba réew rek lu koy yor lu ba la fi yor kon réew ci jikko lay doon. am na ñoo xam ne bu seen situation changé tuuti ñoo am tuuti xéwal rek tuuti rek dañuy réew wala ñu fuuy wala ñu gaw loolu nag ci nit ki lay doon. am na ñoo xam ne tuuti xam-xam la ñuy am daal di digg rëy lool daal di fuuy te am nañu la xam fopp te woyof loolu ci nit ki lay doon. moo tax mu ne lu waay yor di réew rek mbaa ngay fuuy nit yor lu ko mën a bi yaru loolu misaal bi mooy sëñ Mountakha jàngale na loolu. sëñ Mountakha yor nay milliards yor xam-xam yor ab juddu bu baax yor daraja ju kawe ba noppi jël lépp dugal ci poosam di laal loolu mooy defaru nit boo yaroo da ngay defaru. xaalis du la soppi daraja du la soppi aw tur wu rëy du la soppi da ngay mel rek benn melokaan waaye koo gis muy fuy wala muy soppeeku nag yërëwut. mu ne teggi ni dox sa wér nit ñi nag mooy na nga màggal ko la mag képp koo xam ne xam nga ne moo la mag na nga ko jox cër. na nga yërëm ndaw ni ko bàyyi mag ndeyam yërëm nga def sa morom ni nga def sa bopp. xam nga kenn ku yëre bopp lu ko nangu moom sa morom mi ngay àndal da nga koy def ni sa bopp li nga yéene sa bopp nga koy yéene li nga bëggal sa bopp nga koy bëggal li ngay dawal sa bopp nga koy dawal. sëñ boo xam nag inaara xatka laabul mirai fatfix bimaa i sumti wal iqdaai bu fekkee ne sawaras werante dafa tàkk leen na nga ko fayee ndoxum noppi ak du mooyu. werante day tàngali xol moo tax werante bokk na ci sëñ bi di mooy silikoloo nee na yow mi wax na la leer li yow dëgg la bu nag boo ko waxee ko rek nga bari ci yow tamit cee werante maam mu li nga xam ne dëgg la bu ko waxee rek na ci bari bu ko bàyyi sal weddee moom moo xam waaye li ngay wax yow mi wax daal xamal ne li ngay wax dëgg la wax ko nekk te bari waaye wax dara bu rek bëgg ñu gëm la yàlla sax amu ko yàlla moom ñëpp bu waxee ba pare sax am na ne bu wóor yàlla xam nga wax ci sóotu Baqara ne am na ñu ne man awma xam nga loolu gën a gaaw am ñoo dañ ne man awma te man am naa dégg naa ne ñoom ne awma te man am naa. sallallahu alayhi wa sallam mi wootee sax mos naa woote màgg bi ñëpp daje muy waaree am ko ko saaga yu ñaaw kon kenn mënta am nit ñi bàyyi la. moo tax ma nag bu werante tàkkee na nga ko fayee sa war noppi ak dummóoy. werante seytaane moo koy sooke mbaate na ndawoon bu wax bu dee dëgg mbaa muy fen aral ko fa werante seytaane moo koy sooke mbaate na ndawoon bu wax bu dee dëgg mbaa muy fen aral ko fa. waaw mu ne werante loolu sax loo jaxati wax werante seytaane moo koy sooke mbaate ndawam foo gis werante ndawal kon nee na